bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalaamu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma baad. mbokk yi noo ngi sant borom bi tabaraka wa taala di ñaan yàlla jàmm ak xéewal ak mucc yàlla na dotteeku ca sunu sang ba sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. bu loolu wéyee noo ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi lii ay kàddu la yoo xam ne sunu sañoon du gudd, mu aju ci ay réaction yoo xam ne am na ginnaaw bu nu defee ay leeral yu aju ci délégation boobee nga xam ne moo demoon fële ca Maroc ca Rabat benn programme xam-xam bu fa amoon te délégation boobu di askanoo ci ay association islamique yu ne fii ci réew mi askanoo ci sunna. gannaaw ba programme boobee jeexee ñu bàyyi ko Rabat dem foofee ca Faas, ñu publier ay photo yuy wane ne dañ fa ziyaare ab bàmmeel wala lenn ci ay bàmmeel. ñu defoon ci ay leeral yoo xam ne jur na ay réaction yu tukkee ci association islamique yooyu wala ñuy askanoo ci association islamique yooyu. seen réaction yooyu mënees na ko xaaj ñaari xaaj bu njëkk bi, ñu bari ci ñoom ba yëf yi amee danoo baaxal la nga xamante ne mooy jëf jooje nga xam ne kilifa yooyee def nanu ko. fu nu ko teg ñu ne takk ab tukki dem ziyaare ji bàmmeel dara newu ci, lu dagan la ci sharia. ñu indi firnde yi nga xamante ne moom la ñu tegtaloo, danañ ci ñëw. ñu yëkkati ay kàddu it yu ñagas jëmale ko ci ñeneen, ñu yëkkati ay kàddu yu ñagas jëme ca délégation booba. waaye kàddu yu ñagas yooyu moom ak yu ñaaw yi dañuy woo ñi koy taxaw yi ñëpp ñu bàyyi ko, ndaxte du saxal ak dëgg, du dàq ak neen. lii saxaluk dëgg di dàquk neen mooy ay lay yu tukkee ci téere bi yàlla bi ak ci njàngaleem yonante bi alayhi salaatu wassalaam. xaaju ñaareel bi mooy kuréelu ñaareel bi, yenn ci ay kilifa yuy askanoo ci association islamique yooyu ñoom yëkkati ay kàddu gannaaw ga ay fan yoo xam ne dafay jooyoo ak ñu njëkk ña la ñuy saxal. ñoom dañu ne kilifa yooyee nga xam ne ñoo bokkoon ca délégation boobee jóge ga ñu jóge Rabat dem Fès, la ko wundu mooy doon ziyaare ay place yoo xam ne yu wuute la, mu bokk ca bàmmeel boobee nga xamante ne moo waral coow li. ñoom it ñu teg ca yeneen kàddu yoo xam ne danañ ci ñëw ci ay teqale. kon bala ñuy ñëw ci lu aju ci ñaari kuréel yooyu bu ci ne li mu wax, nga xam ne moo tax a jóg waxtaan wii, nga xam ne xëy na mooy mujj gi waxtaan ci bunt bi, dañuy leeral ay tomb yoo xamante ne yu mat a bàyyi xel la. bi ci jëkk mooy lépp lu nuy wax, lépp lu may wax, muy wax ji ak jëkko jiitu ak jëkko njëkk ak bu ëllëgee luy am, man la concerné personnellement. lépp lu ci ne ci lu jub ak lu dëng maa koy gàddu. ñaareel bi, duma jox yitte lool di àtte jëmm yi. moo tax bu ñu dégloo wax jiñ waxoon, tudduñu jenn jëmm, tudduñu menn mbooloo, waaye li ñu yitteel mooy àtte jëf yi, ngir nit ñi ku ci ne xam fi ngay teg sa tànk, ngir nun ñëpp ñu mën a ànd yegg ci ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. ñetteel bi, duma yàq sama temps ci défendre sama bopp, ndax amul solo. ndax li nu yitteel rek mooy défendre diine yàlla ji nga xamante ne mooy dëgg. yàlla ñu yàlla defal tawfiq ci loolu. ñeenteel bi, ñi nga xam ne dañuy yëkkati ay kàddu yu ñaaw, moo xam ci côté bu ñu mën a jóge, moo xam ku ci nekk taxawaay boo mën a taxawee, loolu duñ ko cautionné. dañuy ñaan mbokk yooyu ñu bàyyi loolu te leeral li nga xamante ne mooy dëgg ci xam-xam ak yar ak teggin, leeral lépp loo xamante ne dafay wuuteeg diine yàlla ji, di wuuteeg jubluwaayi woote ci yàlla, ngir nit ñi mën a tege ca yoon wa. juróomeel bi, dañuy faral di baamu ci sunuy kàddu waa bidaa, baatu waa bidaa.
ñu bare bari xamuñu lu tax ñu koy wax, waaye li tax ñu di ko wax mooy ngir wàkk ñi nga xamante ne ñooy waa tasawuf. ñoom dañoo gis ne bidaa bu rafet dafa am ci diine. ñu ne leen kon comme que bidaa bu rafet daa am ci diine, kon yéen waa bidaa ngeen. buñ leen ko woowee da leen a war a neex, ndax la tax ñu naan leen waa bidaa ngeen mooy bidaa yi ngeen gis ne dafa rafet ci diine. kon buñ leen ko tuddee da ngeen cee war a kontaan, ndax moom mooy seen doxalin wi nga xam ne moom ngeen tànn, mooy gis ne bidaa bu rafet lu am la ci diine. kon baat boobu warul ñaaw ci ñi nga xamante ne ñooy ñoom, moo tax ñu leen koy faral di tuddee. ñu ñëw nag ci ñaari kuréel yi nga xamante ne ñoo def ay réaction. bi ci jëkk mooy ñi nga xam ne dañoo gis ne kilifa yooyee ziyaare ga ñu ziyaare bàmmeel boobee lu baax la, doonte dañoo takk ab tukki ñëw ngir ziyaare ko. bu dee loolay leen tax a jóg lu baax lañ def, ndaxte takk ab tukki ngir ziyaare bàmmeel lu dagan la ci lislaam. kuréel gi lii lañu gis, te mooy ñi njëkk a signalé wu nag, wax nañ ko ay fan. ñu tegtaloo ay tegtal yoo xam ne am na yu wér, am na yu wérut. yu wérut yi wér te moom rek la ñuy indi, jotewul dara ak li nga xamante ne moom la ñuy tegtaloo. bi ci jëkk mooy xadiisu abi hurayra nga xam ne muslim génne na ko ci ab téeréem, ci ziyaare gu yonent yàlla bi ziyaare woon bàmmeelu yaayam. te ñu ne bàmmeelu yaayi yonent bi alayhi salaatu wasalaam sori na Madina lu ma téeméeri kilomètre ak lu teg. kon loolu ab tukki la. kon yonent bi comme que dem na ziyaare ko rek dafa tukki ngir ziyaare ji bàmmeel. ngir tontu loolu dañ leen di wax ni yonent yàlla bi tukki ngir ziyaare ji bàmmeelu way juram wu jigéen taxu ko woon a jóg alayhi salaatu wasalaam, waaye dafa nekkoon ci ab tukki mu jaar fa. dafa nekkoon ci ab tukki romb ko, sàkku ndigal ci boroomam ngir mu ziyaare ko, yàlla jox ko ci ndigal mu ziyaare ko ak la ca xew lépp. lii firndeel ne loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ziyaare bàmmeelu yaayam rek taxu ko woon a jóg, waaye dafa tukki woon jaar fa, mooy xadiisu abi hurayra bi imam muslim génnee. imam ahmad da ko génnee, waaye mu jële ko ci burayda, xadiisu burayda radiyallahu taala anhu. ak ki nga xamante ne mooy alfaakihi ci axbaaru màkka génnee na ko ci jële ko ci burayda itam. mu xamle ne loolu mooy ba yonent bi alayhi salaatu wasalaam at mam doon wubbi màkka la, booba la loolee amoon, te muy xadiis boo xam ne bu wér la. kon ci ab tukki la ko taxoon a jóg mooy wubbi màkka, ba mu rombee foofee mu ziyaare ko. kon loolu moom aw lay newu ci. naka noonu dégginu saxaaba yi ci tukki ngir jublu béréb ngir jaamu yàlla ci jëmmi béréb ba, loolu dégginu saxaaba yi dafay wuuteeg loolu. ndax saxaaba yi ñoom dañ doon tere di tukki jublu béréb ngir jaamu yàlla ci lu dul ñetti jàkka yi nga xam ne moom la yonent bi joxe ndigal. ñaareel xadiis bi ñu tegtaloo ñoom ni tukki ngir ziyaare bàmmeel dagan na, mooy jëmmi digle gi nga xamante ne moom la yonent bi digle ngir ñu ziyaare bàmmeel. nee na yonent bi ñu ne yonent bi ba mu koy digle waxul ne da ngay tukki ngir def ko wala da ngay teew ngir def ko, da koo digle rek. ngir tontu loolu dañ leen di wax ne yonent yàlla bi dafa digle ngir ziyaare bàmmeel, kon demal ziyaare ji bàmmeel. waaye dafa tere tukki ngir ziyaare bàmmeel, ndax dafa tere tukki jublu béréb ngir jaamu yàlla ca béréb ba ci lu dul ñetti jàkka yi. kon li mu digle bokkul ak li mu tere. kon jëfeel ndigalam bàyyi tereem, jëfeel ndigalam ci dem ziyaare ji bàmmeel ngir fàttali ku dee, waaye bul tukki nag ngir ziyaare bàmmeel, ndax loolu moom da koo tere. kon li mu digle ak li mu tere du benn. jëfeel ndigal bàyyi tere ngir nga boole jëfe ñaari ndigal yooyu, wala boog ñaari xadis yooyu yépp, li mu digle nga def, li mu tere nga bàyyi, waaye jooyoowuñu, bokkuñu itam. ñetteel bi nga xamante ne tegtaloo nañ ko mooy jëmmi xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di teree takk ak tukki ngir jëm ci béréb ngir jaamu yàlla ca béréb boobee, nga xam ne béréb bi jubluwaay la, te la tax nga jublu ko mooy def fa ak jaamu yàlla.
ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li tax mu tere takk ab tukki ngir loolu mooy koo xam ne day fas ne béréb boobee dafa am ngëneel wala dafa sell, waaye koo xam ne fasoo loolu moom loola kenn terewu ko. ngir tontu loolu it dañ leen di wax ne loolu ngeen déggee ci xadis boobu wala li ngeen wax ne moo tax yonent bi tere ko, xadis bi tegtalewu ko, amul beneen firnde it bu koy tegtale, bal dafay wuute ak dégginu saxaaba yi comme ni nga xamante ne dina ñëw. saxaaba yi ñoom dañ doon tere jublu béréb, te la tax nga jublu béréb ba mooy def fa ak jaamu yàlla, dañ ko doon tere ci lu dul ñetti jàkka yi. kon moo xam béréb ba da nga fas ne am na ngëneel wala amul ngëneel, sell na wala sellul, loolu yonent bi da koo tere, te noonu la ko saxaaba yi dégge woon. ñu ñëw nag ci jëmmi xadis boobu lu muy firi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis bu wér ni boo xam ne muttafaqun alayhi la, ne laa tushaddu rihaal illa ila thalathati masajid, deesul takk ak tukki ngir jublu béréb, ngirit jubloo jaamu yàlla ca béréb boobee lu dul ci ñetti jàkka yi, mooy jàkkaam ak jàkka ja nekk ca Makka ak Jérusalem. nii la mu ne kon loolu deesu ko def. ci beneen lafdu boo xam ne Muslim moo ko génnee, moom da koo tere, dani bu leen takk ak tukki, te yonent bi bu tere rek da ngaa war a bàyyi ngir jublu béréb, te la tax nga jublu béréb ba mooy def fa ak jaamu yàlla, lu dul ci ñetti jàkka yi. kon jublu béréb boo xam ne bàmmeel la, takk tukki dem ngir ziyaare ko, loolu day dugg ci lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere ci lu leer a leer. fii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li tax mu tere jublu, li mu tere boog ñaari jubluwaay da cee ne. bi ci jëkk mooy nga jubloo jaamu yàlla, nga xam ne li tax nga takk ab tukki mooy da ngay dem di jaamu ji yàlla. kon bu doon da ngaa takk ab tukki ngir def leneen lu dulug jaamu yàlla, loola moom kenn waxu ko, dañuy xool loola ndax lu dagan la wala lu daganul la. waaye fii li yonent bi tere mooy nga jubloo jaamu yàlla ci takk bi ngay takk ab tukki. ñaareel bi mooy nga jublu palaas ngir def fa jaamu yàlla googu nga bëgg a def. kon buñ ko doon joxe misaal ci ziyaare bàmmeel ak jaamu yàlla la, nga jublu koo def ci béréb sàngam, takk sa tukki ngir defi ko ca béréb boobee, loolu la yonent bi tere. kon loolu mooy leeral lënt gi nga xamante ne moo nekk ci ñi nga xamante ne dañoo jàpp ne boo jógee dem béréb ngir jokku mbokk wala ngir sàkku xam-xam, loola kon yonent bi da koy tere. déedéet, ndax ki jóg ngir sàkku ji xam-xam du caagante ne dafa jublu jëmmi béréb ba, moom xam-xam rek ko yitte la, fu mu ko mën a amee fa maanaam looloo ko yëkkati. naka noonu kiy jokku bokk fu ay bokkam nekk rek du caagante ne jëmmi béréb ba lay jublu, waaye jokku bokk rek ko yëkkati. kon ñaari jubluwaay yooyu mooy jublu place ba, jublu faa jaamu yàlla, loolu la yonent bi tere. te loolu takk ab tukki ngir ziyaare bàmmeel day dugg ci biir. kon lii lu leer naññ la. déggin wii nag mooy ñaari jubluwaay yooyu li koy tegtale mooy jëmmi yonent bi li mu wax ne tere gim tere ngir takk ab tukki jublu place ngir jaamu fa yàlla lu dul ñetti jàkka yi. ndax ñetti jàkka yi ku koy jublu jaamu yàlla tax nga koy jublu, ak def jaamu yàlla gi ci jëmmi ñetti jàkka yooyu, nga xam ne jublu place beeg jaamu yàlla gi nga bëgg a def day daje foofu. kon loolu mooy lamboo ñaari jubluwaay yooyu. ñaareel bi mooy saxaaba yi noonu lañ ko déggee, saxaaba yi noonu la ñu déggee xadis bi, ndax ñoom dañ doon tere jublu beneen place bu dul ñetti jàkka yi ngir def fa ak jaamu yàlla, dañ ko doon tere. ñoom saxaaba yi noonu lañ ko déggee woon. boo jëlee ku mel ne Abu Hurayra ci athar boo xamante ne al imam Ahmad génnee na ko, lu ko jiitu al imam Malik génnee na ko ci Muwatta, muy xadis bu wér. Abu Hurayra muy athar bu wér boog. Abu Hurayra ne ba muy nettali athar booba, ci biir athar bi mu wax ne dama dajeeg Basra ibnu Abi Basra al-Ghifari, nee na ma ni ko, mu ne ma foo jóge yow Abu Hurayra? ma ni ko ca doj wale nga xam ne mooy at-Tuur, fa yàlla waxe woon ak yonent yàlla Muusa yónni ko, foofa laa jóge.
mu ne ko bu ma la yëgoon de laata ngay dem doo fa dem, ndax dama dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy indil xadis bi, daal di tegtaloo xadis bi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na deesul takk ab tukki di jëm ci béréb ngir jaamu yàlla ca béréb ba ci lu dul ñetti jàkka yi. nga gis ne kon ñooñu noonu lañ ko déggee woon, kenn saxaaba yi la. Abu Hurayra weddiwu ko. bu dee am na ñeneen ñu ko dégg ci saxaaba yi, kenn neewu ci saxaabi boobu ni mu déggee mbir mi du noonu. naka noonu al imam ibnu abi shayba dafa génnee ci musannafam ci sanad boo xam ne bu wér la, mu jëlee ko ci Qasaa nee na dama laaj Umar ne ko ndax mën na maa dem ca doj wale nga xam ne mooy Tuur, te Tuur ku ne xam nañ dafa sori Madina lool, maanaam tukki bu sori la, ndax Tuur ma nga fële ca Sham. ne ko ndax mën naa faa dem, mu ne ko déet bul dem. kon kooku daa bëggoon a takk ab tukki jublu béréb ba ngir def fa ak jaamu yàlla, mu ne ko bul dem. daa di koy indil tere gi yonent bi tere takk ab tukki ngir jëm ci béréb ngir jaamu fa yàlla ci lu dul ñetti jàkka yi. kon saxaaba yi nii la ñu déggee woon mbir mi. kon compareel dégguk saxaaba yi ak saw déggin, ban moo ci gën a jub? kon loolu moo aju ci ñi nga xamante ne ñooy saxal ne takk ab tukki ngir dem ci béréb ngir jaamu yàlla ca béréb ba lu dagan la ci sharia. waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam day wuteeg loolu ndax da koo tere, waaye dégginu saxaaba yi nga xam ne ñoo yaroo ci keppaaru yonent bi, nga xam ne yonent bee leen jàngal, noonu lañ ko déggee woon. amma xaaju ñaareel bi nga xamante ne mooy yenn ci ay kilifa yuy askanoo ci association islamique yooyu, ñoom dañoo wuuteeg kuréel bu njëkk bee nga xam ne ñoom dañ ne délégation ba demoon foofee ca Faas di ziyaare bàmmeel boobee la ñu def lu baax la, ndax ziyaare bàmmeel, tukki ngir ziyaare ji bàmmeel lu dagan la ci sharia. ñaareelu kuréel bi ñoom dañoo wuuteeg kuréel gu njëkk ga, ndax ñaareelu kuréel gi di kilifa yooyu dañoo wax ne délégation ba jóge Rabat dem Fès te ñu gën koo xam ci Faas, nekkul ne ziyaare bàmmeel boobee moo leen taxaw na jóg, waaye ay palaas lañ doon ziyaare mu bokk ca bàmmeel boobee nga xam ne moo waral coow li. ñu waxit ne leeral giñ leeraloon lu aju ci ziyaare boobee ak lañ ca waxoon, ñu ne yàq der moo tax ñu indi leeral yooyee. ñu waxit ne nekkul ne noonu la ñuy laayee biir. ñu waxit ne di werante ci sunu biir nekkul njariñal daawa bi, te loolu bokkul ci doxinu jamaa bi. ñu waxit ne ñenn ci ñoom waxit ne jóg ngir yàq daawa bi ci ñun ñii lay jóge waaye du jóge ci jamaa bi. ñenn ci ñoom it wax ni jamaa bi yàgg nañoo ñi fi jiitu woon yàgg nañoo taxaw ay taxawaay yu rafet, kon loolu dañ ko war di bàyyi xel. ci seenu mujj wax ñu wax ne ñoom seenu doxin ak waa tasawuf Sénégal mooy jàmmoo ak ñoom, pas di jaamaarloo ak ñoom. kon buñ doon tënk ay leeral ci kàddu yooyu, dañ koy def ci tomb yi ñuy bëgg a tudd. bi ci jëkk mooy photo yi nga xamante ne moom la ñu tasaare. mi ngi aju ci ziyaare guñ doon ziyaare bàmmeel boobee. nun nag bu ñuy àtte ci li ñu gis ak li nu xam, moom la ñuy àtte. bu fekkoonte ne photo yooyu kenn tasaarewu ko, dem nañ ziyaare ji waaye kenn yëgul ne ziyaare nañ, siiwul, bu boobaa duñ ci wax. beneen bi mooy bu fekkoonte ne comme li ñu wax ne dañoo ziyaare yeneen béréb boole ci béréb boobee,
loola buñ ko defoon siiwal ko bu boobaa it nii ñu waxee moom la ñuy waxee bi maanaa danañ ñaawlu jëf joojee ndax li muy jur ci ay yàqu-yàqu comme ni nga xamante ne dana ñëw léegi. ñaareel bi mooy wax gi ñu wax ne délégation ba li leen taxoon a jóg mooy ziyaare ay béréb mu bokk ca béréb boobee nun loolu dañ ciy kontaan bu fekkente ne la leen taxoon a jóg comme ni ngeen ko waxee noonu la demee ne takku leen wala boog délégation ba takkuñu ab tukki ngir dem ziyaare ji armeel boobee loola dañ ciy kontaan lool danañ leen ko nangulit itam waaye nag bu boobaa na ngeen yee laaye biir seen mbokk yooyee nga xam ne ñoo bokk ci kuréel bu njëkk biñ njëkk a tudd bi nga xamante ne dañ doon baaxal jëfu délégation bi di wane ne takk gañ takk ab tukki ngir dem ziyaare ji bàmmeel lu baax la kon bu boobaa ñooña lañ war a njëkk a corriger ne leen loolu taxul woon a jóg ñee bu ngeen leen laayee biir ba pare nun bu boobaa dootuñu wax kon mukk ci lu aju ci takk ab tukki ngir ziyaare ji bàmmeel waaye bu boobaa kon la ñuy wax mooy jëmmi ziyaare gi ci boppam ak li mu jur ci ay yàqu-yàqu bu boobaa danañ ko wax comme ni nga xamante ne danañ ñëw ci tomb yi ñu dëgmal. ñetteel bi mooy comme liñ doon wax léegi ñaawlu gu ñuy ñaawlu ziyaare boobu nekkul ne lam dafa ànd ak takk ab tukki ngir dem ziyaare ji rek moo tax ñu ñaawlu ko déedéet comme niñ ko waxee ca leeral gu njëkk ga bu fekkonte ni wér na ni comme niñ ko waxee délégation ba dafa demoon di ziyaare ay béréb mu bokk ca béréb bii béréb boobu nga xam ne ziyaare nañ ko bu boobaa dañ koy ñaawlu ndax yàqu-yàqu yu rëy yi muy jur ci woote ci yàlla ndax ñoom dañuy askanoo ci sunna seen jëf jooju ak nañ ko defee ak ñañ ko àndal day ak nañ ko siiwale day indi ay yàqu-yàqu yu bari yàqu-yàqu bi ci jëkk mooy nuru lu waa bidaa ci ne ñoom dañuy jóge Sénégal di takk ay tukki ngir dem ca béréb yooya di ziyaare bàmmeel boobee te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere loolu comme ni nga xamante ne wéy na ci niñ doon wax ci kuréel bu njëkk bi kon jëmmi dem foofee di ko ziyaare yaa nga leen di nurulu rawatina nag nga ànd kook ñoom wala nga ànd kook ñenn ci ñoom rawatina it nga siiwal ko mu ne fàng ñëpp teg ca seen bët ña ko doon def ca ñoom da nga leen di gën a soññi da nga leen koy gën a rafetalal comme ni nga xam ne dana ñëw. ñaareel bi mooy jëmmi dem ànd kook ñoom ak siiwal ko di ko ziyaare ji yaa ngay boo ko defee yaa ngay wéttali waa bida yaa ngay dimbalanteek ñoom ci tas seeni bida loolu moo tax noonu sunna ba nga xam ne moom lañ àndal loon di def loolee daal di commencé bind yëkkati xalimaam di saboote ka kokkali waa sunna di leen wan ne seen gaa yaa ngi nii li ngeen di bañ ñoom ñi ngi ànd ak ñun di ko def. ñetteel bi jëmmi ziyaare googu def giñ ko def dañ ña ngay jàppale ña nga xamante ne ñooy waa bidaa ci sabote gu ñuy sabote waa sunna comme niñ ko waxee ak di leen ñaawal comme ni ko nguur soosee defee. ñeenteel bi jëmmi ziyaare googu ñu ziyaare béréb boobee siiwal ko ak kañ ko àndal dafay tax ñi nga xamante ne seen àlluwa soriwul teñ bokk ci waa sunna dañuy wayafal lool jëflante gu ñuy jëflanteeg waa bidaa dañ koy wayafal rawat jëflante gi ñuy wax nag mooy jëflanteeg ñoom ci li nga xamante ne dafa aju ci seeni bidaa jëflanteeg ñoom ci li nga xamante ne dafa aju ci seeni bidaa ak taxawaay bi ñu war a taxaw seen diggante ak ñi nga xamante ne ñoo fonde kuréeli bidaa yi ñoo fonde kuréeli bidaa yi su fekkente na ngaa dem ziyaare béréb yu mel noonu siiwal ko ñu rafetal ko ci melokaan woowu bu boobaa nit ñi dañuy wayafal ñi nga xam ne xamuñu dañuy wayafal yoon yooyu nga xamante ne ñooñee fent nañ ko te mu sori lool njubug yàlla akub yonentam. ñeenteel bi wala juróomeel bi boog jëmmi ziyaare boobu itam dafay tax ak wuute di am ci diggante ñi askanoo ci sunna
ndax loolu bu fekkonte ne kenn siiwalu ko kenn yëgu ko kenn xamu ko wala amul sax bu boobaa coow lii nga xamante ne moo am aju ci jëmmi ziyaare boobu bu boobaa du am te muy coow loo xam ne dafa dox ci diggante waa sunna waaye nag waa sunna mucc ñoom ñëpp kenn mucc ci njuumte ku ci tàbbi ci njuumte say moroom war nañoo taxaw jubbanti la ñu bare bari nag dañuy laaj ne lu tax defuñu ko ci suuf lu tax laaye wuñ leen biir ci suuf waaye la waral loolu mooy njuumte li benn ca pénc ma la amee ñaareel bi mooy am na njuumte yu ko nuru yuy am mooy dem gi ñuy dem ci xew-xewi waa bidaa yi am na ay yoon nit ñi wax nañ ci ay yoon te taxul ñu teggi seen tànk kon lu mel noonu bu amaatee bu boobaa wax ca suuf du jariñ waaye des koy wax comme nam amee ca pénc ma ñu wax ko ca pénc ma ngir ñeneen ñu dul ñoom wala ku yàlla namm ci yow ak njub ci ñoom nga teggi sa tànk ca jëf joojee nga xamante ne dafa wuuteeg alquran ak sunna wuuteeg doxalinu ñi nga xamante ne ñooy as-salafu saalih ci di bokk ci célébrer gu waa bidaa di célébrer seeni bidaa loolu danañ ci ñëw naka noonu jëmmi ziyaare googu ci yàqu-yàqu yi mu indi bokk ca yi nga xamante ne moo wéy mooy boo demee di ziyaare bàmmeel bu mel noonu naka ngay wëlbatikoo di xupp ñi nga xamante ne ñooy ñëw foofee bokk ca ñoom naka ngay wëlbatikoo it di xupp ñi nga xam ne xamuñu ci waa sunna ci yoon yi nga xamante ne kookee ak ñu mel ne ñoom tër nañ ko ci l'islam ci diine ji te mu wuuteeg diine nan ngay ñëwee di leen xupp ci loolu ab laaj la beneen bi itam li waroon ñi nga xamante ne ñooy délégation boobu mooy buñ demoon sax ba koy ziyaare ñu nëbb ko nga xam ne kenn du ko yëg waaye li war mooy ñu bañ koo def lu tax ñu bañ koo def mooy ngir sadd daria ngir wub bunt boo xamante ne mën naa indi wuuteeg sharia te yàqu-yàqu yi ñuy mépp am na ci ginnaaw bi ziyaara bi amee ndax li nga xamante ne mooy wub bunt yi nga xamante ne mën naa indi wuuteeg sharia loolu dafa bokk ci doxalinu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax benn waay ba mu ñëwee ne ko dama nidër ngir rey ak gëléem ci benn place buñ naan buwaana nañ bàyyi xel lii bu baax kon waa ji li mu bëgg ak jaamu yàlla la mooy dafa nidër ngir rey ak gëléem ci place buñ naan buwaana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam néewu ko demal rey de mais da koo laaj nañ bàyyi xel ci lim ko laaj dani ko ndax béréb boobee ci ceddo gi waa ceddo gi daan nañ fa teg ab xërëm di ko jaamu mu ne ko déedéet mu ne ko ndax daan nañ fa daje di célébrer seeni feet waa ji ne ko déedéet mu ne ko kon demal nga def li nga xam ne moom nga nitar mu doog ko bàyyi kon foofu loo fay déggee ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam bu ko waaji ne ab xërëm a nga fa woon bu ko waxoon danaan ko bul dem ndax lan ndax buggul mu dem waa ji dem di fa rey doonte moom yàlla lay reyal ña ko gis jàpp ne kii xërëm bi fi nekkoon lay reyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di tëj bunt boobu kon léeg-léeg nga bàyyi loo xamante ne mën naa doon jaamu yàlla sax nga bàyyi ko ngir ne mën naa am lu mu jur loo xam ne yàqu-yàqu la boo xam ne moo ëpp doole njariñ li nga xam ne moom nga cay séentu fii yonent bi dani ko da ko laaj ne ko ndax am na xërëm bu fa nekkoon ñaareel bi mu laaj ne ko ndax daan nañ fa dajaloo di célébrer lañ daan célébrer li tax mu laaj ko mooy bu ne ko woon waaw danaan ko kon bul dem ndax kon waaje bu demee di fa rey gëléem ga donte moom daa nidër ngir defal ko yàlla ca place boobee waaye ña koy gis mën nañoo jàpp ne kii
li tax mu rey ko mooy célébrer fête googee day nuru lu ña daan célébrer seeni fête di rey aka lekk ka naan ci béréb boobee. kon foofu nga déggewaat fa loo xamante ne dana ñëw ci kanam moo di ne ndekete feetu ñi nga xamante ne dañoo wuuteeg sharia di célébrer seeni fête ndekete bokk kook ñoom njaaxum la gu rëy. lu tax mu nekk njaaxum gu rëy mooy xoola yonante alayhi salaatu wasalaam bu ko waaji ne woon waa bidaa dañ fa doon célébrer wala boog waa ceddo ga dañ fa doon célébrer seeni fête danaan ko bul ko fa rey laa ne waa ji day dem fekk leen ñuy célébrer mu bokk kook ñoom comme ni ko ñenn di defe tey waaye ñoom daan nañ ko célébrer ba defatuñ ko sax du tee yonent bi da koy tere ne ko bul def sa nidër googu di ko defee ci béréb boobu nga xam ne ñoom daan nañ fa célébrer seeni fête bu fekkee ne yonent bi day tere nit dem ci béréb di fa def ak jaamu yàlla yonent bi di ko tere ndax ne waa bidaa dañ fa daan célébrer seeni wala boog waa ceddo ga dañ fa daan célébrer seeni fête kon waxuma la ak nga dem nag ànd ak waa bidaa ci célébrer gu ñuy célébrer seeni fête loolu danañ ci ñëw léegi. kon loolu moo aju ci yàqu-yàqu yooyu nga xamante ne mooy am ci jëmmi ziyaare gi même bu fekkonte ne dees koo def fekk nit ki takkul ab tukki dem defi ko. ñeenteel bi mooy délégation boobu demoon ziyaare ji bàmmeel boobee jëmmi ziyaare gañ ko ziyaare bokk kook ñenn ci nooni sunna bokk ci waa bidaa loolu dafay nuroog bokk gi ñuy bokk ak waa bidaa fii ci réew mi di célébrer seen fête yi moo xam gàmmu la moo xam màggal la moo xam beneen xew-xew bu mu mën a doon ba ci appel sax ña nga xamante ne ñoo nekk ca geneen kuréel ga ca geneen wet ga kon célébrer gu ñuy célébrer ñoo ñee seeni fête délégation yi di askanoo ci yenn ci association islamique ci réew mi di ko bokk ak ñoom loolee ñuy def ci réew mi mook lee ñu def ca Maroc benn buntu bi la moo tax ñaawlu ko mooy ñaawlu liy xew fii ci réew mi rek benn buntu bi la ñii dañuy célébrer seeni bidaa ñu ànd kook ñoom ñee dañuy takk ay tukki di dem ci béréb boobee di ko ziyaare donte ñoom li ñu wax wala boog li ñenn ci ñoom wax ne takk tukki taxu leen a jóg waaye teew nañ ca béréb ba ànd kook ñoom nga xam ne ku leen gis day jàpp ne la ko yëkkati moo leen yëkkati muy loo xamante ne même bu doon li ñu wax noonu la ñoom dañoo waroon a fatt buntu boobu pour bañ a bokk ak ñoom loolee ndax li muy jur ci ay yàqu-yàqu yi weesu. moo tax bokk gi ñuy bokk ci célébrer yi ñuy célébrer xew-xewi bidaa yii di xew ci réew mi mook loolee ñu def foofee ca Maroc ñoo yem te ñu baree bari ci waa sunna wax nañ ci waxati ci même ñun ñi wax nañ ci waxati ci te du tax ñu teggi seen tànk waaye toujours du ñu indi ay lay yuy wane ne ñun kat lii moo tax ñu di ko def fii la tege ci sharia waaye toujours waxin wi wenn lay doon comme ni nga xamante ne dina ñëw léeg-léeg sax ñu xaw a clash ñi nga xamante ne ñooy waa sunna ci loolu te bokk gi ñu bokk ak waa bidaa di célébrer xew-xew yooyu mi ngi jur ay yàqu-yàqu yu rëy yoo xam ne manees na koo tënk ci tomb yi ñuy tudd ci gàttal gu rëy ngir balaa yëf yi gën a gudd bi ci jëkk mooy dimbalante gu ñuy dimbalante ak waa bidaa ci dundal seeni bidaa ci célébrer seeni bidaa te tegewul ci ak njub gu tukkee ci téere bi yàlla bi wala mu tukkee ci sunna si yonante bi alayhi salaatu wassalaam te yonante bi yàlla sunu borom nee na bu leen dimbalante ci bàkkaar ak jalgati digi borom bi tabaraka wa taala waa ñoom ndax dañoo gis ne célébration yooyu waa bidaa di def ci sunum réew dafa dagan bu dee dañoo gis ne daa dagan lu tax ñu di ko ànd ak bu dee dañoo gis ne daa dagan nañ ñu ko wax bu ko defee ñu def ak ñoom comme ni ñuy def ak waa bidaa wan leen ne daganul bu fekkente ne dañoo gis ne daganul lu tax ñu dem di leen ca jàppale te xam ne lii bàkkaar la jalgati digi borom bi tabaraka wa taala la ñaareel bi mooy dañuy baril si limu waa bidaa te it dañ leen di saxal ca seeni bidaa comme que ñëw nañ di ko bokk ak ñoom day mel ne kon waa bidaa dañ naan kon kat ñun li nekkate baax na ndax ñii moom comme que ñëw nañ bokk kook ñun rek kon li ñuy def baax na te it bu boobaa
ñoom duñ ko mën a tere waa bidaa ne leen lii ngeen di def ay bidaa la. buñ leen ko teree ñu ne leen waaw yéen lu tax ngeen ñëw nag kon ànd kook ñun at mu ne ngeen ñëw indi seen commission médicale la xaw ma ñu ñuy jàppale feet gi gën a jaar yoon toujours ngeen ànd kook ñun. kon munul bu fekkonte ne baaxut da ngeen a war a def na seeni moroom def bañ a ñëw waaye comme que ñëw ngeen munu leen ñoo wax ne baaxut. kon ndax ñëw di ko teewe mën naa ànd ak di ko ñaawlu munta nekk, ñaar yooyu munuñoo ànd, contradiction la. ñetteel bi mooy bokk gi ñuy bokk ak waa bidaa seen xew-xew yooyu dafay dindi, dafay dàq li nga xamante ne mooy principe bu digle lu baax ak tere lu bon. ndaxte ñoom ñooñee waa bidaa seen xew-xew yooyee ci bidaa la tege, ay bidaa lay dëgëral it. bu fekkee ne da ngaa ñëw bokk kook ñoom kon doo leen ko mën a tere comme niñ ko waxee woon. te digle lu baax tere lu bon principe la bu rëy ci principe yi woote ci yàlla subhanahu wa taala. ñeenteel bi mooy bokk gu ñuy bokk ak waa bidaa xew-xew yooyu ña ngay dimbalante ak ñoom ci saboté gu waa bidaa di saboté waa sunna, naan leen seen gaa yaa ngi nii li ngeen di bañ ñoom ñi ngi ñëw di ko bokk ak ñun, te yéen ñi dem di ko bokk ak ñoom di askanoo ci sunna. bu ko defee yéen a ngi wubbil buntu waa bidaa pour ñuy saboté waa sunna ak di leen ñaawal ci loo xamante ne tegewul ci dëgg. juróomeel bi ci yàqu-yàqu yi nga xamante ne bokk ak waa bidaa seen xew-xewi bidaa yi da koy jur mooy ñi nga xam ne ñoom la seen àlluwa soriwul ci waa sunna da ngeen leen di fitnaal. ndax yéen ay kilifa ngeen, ñu jàppee leen ay kilifa ci sunna, yéen a nga leen di fitnaal ci seen diine ak ci seen pas-pas ci bokk gi ngeen bokk ak waa bidaa seen xew-xew yooyu. ndax ñoom dañoo rafet njort ci yéen ne du ngeen bokk ci loo xam ne du naka su dul noona. bu ngeen bokkee ak waa bidaa xew-xew yooye dañuy daal di woyefal loola, jàpp ne loola du bidaa, wala jàpp ne manees na koo bokk ak waa bidaa te du yàq dara ci sa diine, te mbir mi demewut noonu. yàlla nee na bu leen dimbalante ci bàkkaar ak jalgati digi borom bi tabaraka wa taala. bu ko defee ñi xamul jàpp ne loolee lu woyef la, mën nañ ko bokk ak yéen di ko def, wala ñu jàpp ne loola dagan na fekk ne bidaa la goo xamante ne ci ak réer la tege. juróom benneelu yàqu-yàqu bi nga xam ne bokk ak waa bidaa seen xew-xew yooyu da koy jur, te ziyaare bee ci buntu bii lay dugg, mooy doo mën a xupp nit ñi ngir ñu bàyyee bokk ci xew-xewi bidaa yooyu. ndax mëneesu la boole bokk ca ba pare di ko tere comme ni nga xamante ne noonu la wéyee. wa illa ki nga xam ne dafa am xel dana naa kii kat moom li muy def dafa am ak jooyoo, ndax gis na ni baaxul ba pare mi ngi ñëw di teew. juróom-ñaareelu yàqu-yàqu bi nga xam ne bokk ci seen ki xew-xewi bidaa yooyu da koy jur mooy ñi nga xamante ne dañuy dem ci xew-xew yooyu ci yéen, ñu bari ci ñoom dañuy kokkali ñi nga xamante ne ñooy seen mbokk yi askanoo ci sunna, di leen tuumaal ne ñoom dañoo amul xikma wala seenu gis-gis ci woote ci yàlla dafa soriwut. waaw yaa nga bokk ak ñële seeni bidaa muy ak njaaxum ba pare nga teg ca di ñaawal wala ngay kokkali ña nga xamante ne ñoo koy ñaawlu ci sa mbokk yi sunna. loolu boole ñaari njuumte la, lu mat a bàyyi xel la. ak yeneen ci ay yàqu-yàqu yoo xamante ne mëneesu koo lim. juróomeel bi ci mooy ñi nga xamante ne dañuy wax ne yëkkati gi ñu yëkkati woon ay leeral mu aju ci ziyaare boobu amoon fële ca Maroc, ñu ne li tax ñu def ko liñ ci jublu mooy yàq der. loolu moom dugg nañ ca xol ya kon. comme que dañuy wax ne lépp lu nit di wax na fekk muy lu la leer, ñoom it buñ tàbbi ci lu mel noonu. lépp lu ñuy wax na fekk muy lu leen leer. li nga xamante ne mooy sunu jubluwaay mooy kàddu yi njëkkati képp. li ñu wax ci sunu làmmiñ loolu la ñu jublu, loolu la ñu yéene ci sunu xol mooy sunu jubluwaay. kon keneen ku wax leneen bu boobaa loolu yow la concerné. juróom benneel bi mooy tuumaal gu ñuy tuumaal it tuumaal gu ñuy tuumaal ne
yàqu guy daawa di yàqu ci nun lay jóge waaye du jóge ci ñoom loolu itam tegewul ci firnde. nun ak ñoom ñépp suñu jubluwaay mooy def lu baax waaye nag kenn muccul ci njuumte. ñoom bu ñu juumee dañ leen a war a jubbanti, nun bu ñu juumee ñoom dañoo war a jubbanti. kon dañoo war a dénkante lu baax waaye di dénkante dëgg comme ni ko alxuraan diglee. kon loolu mooy li war waaye nag jarul ñuy tuumalante ci yéene yi. kon jëmm yi moom lu ci jëm amul solo. juróom-ñaareel bi wax ne werante nekkul njariñal daawa, loolu warees na koo seetaat. ndaxte li nga xamante ne mooy waxtaan mooy ngay wax kii di wax di la delloo, kii naan la lii baax na nga naan ko lii baaxul, kii naan la lii bon na nga ne ko lii baax na. loolu dafa bokk ci méthode yi alxuraan di jëfandikoo ci woote ci lu baax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. li am solo rek mooy lu waay di woote na doon lu baax lu sharia baaxal, lu waay di xupp na doon lu bon lu sharia bonal, mu ànd ak xam-xam bu tege ci yar ak teggin. lii rek mooy li nga xamante ne moo am solo. amaa wax yu ñaaw yi nga xam ne ñenn ñi ngi koy wax moo xam ci côté bu ñu mën a jógee, loola moom comme niñ ko waxee woon nañ ko teg ci suuf, ndax du saxaluk dëgg du dàquk neen. juróom-ñetteel bi, nun amuñu problème ak jamaatu Ibaadu Rahmaan wala beneen jamaa budul moom. moo tax buñ jàpp ne kaddu yi ñu yëkkati dañoo am problème ak ñoom, déedéet. moo tax tudduñu woon sax turu jamaa bi, tudduñu woon turu kilifa yooyee, ndax li ñu yitteel mooy jëf ji reeteet ko ngir nit ñi dellu ginnaaw ci jëpp jëf joo xam ne dafa wuuteeg sharia, ñun ñëpp ñu ànd yegg ci ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. bal au contraire, man personnellement bi ma nekkee ndongo di jàng fële ca Louga, bi may doog a dugg ci sunna, benn jamaa bi nga xamante ne moo nekkoon ca Louga ma xamoon ko mooy jamaatu Ibaadu Rahmaan, ñuy def ay liggéey, ma bëggoon a bokk ca ñoom. la ma ca tee bokk mooy bañ ma joxee conditions yi ma xool ko, conditions yi bokk ci jamaa bi ma xool ko gis ca condition boo xam ne day wax ne boo bokkee ci jamaa bi doo bokk ci beneen mbooloo bu mu mën a doon ci association yi. ma daan ne déet, man lii moo ma jële woon ca tariqa ba, bañ may jox wérdi wa dañ ne woon wérdi wi doo ko booleeg weneen. fa ma dawoon nag lañ ma waxoon ba ma daw ak yu ko nuru, su ma ko naree fuñ ma ko waxaat ma daw. lii moo tee ma bokk ci. te mboolem activité yu ñu daan def dama ca daan teew ca bokk, ndax dama ni sunna rek moo ma ñor ak kuy liggéeyal sunna. mi ngi noonu. kon nun amuñu problème personnel ak benn jamaa bu mën a doon, waaye nag li ñuy bañ rek mooy li sharia yi bañ. mooy lan? mooy parparloo ak faral ay mbooloo wala faral ay jëmm doonte wuuteeg dëgg, doonte dëgg daa nekk fële, nga bàyyi fa dëgg ga di faral ay jëmm wala faral ay mbooloo, wala di dox ci yoon woo xamante ne dafay wuuteeg yoon wi nga xam ne moom la sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rëdd ci bunt bu mën a doon. loola moom faaw buñ ko gisee dañ koy reeteet, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko digle ci koo xam ne gis na loo xamante ne naka sudul noonu. juróom-ñeenteel bi mooy wax gu ñenn ci ñoom di wax naan jamaa bi yàgg na fi, ña fi jiitu woon bokk ci jamaa bi liggéey nañ liggéey bu rëy ak yu ko nuru. ña liggéeyoon liggéey bu rëy ci jamaa bi ci lu weesu, yal na leen yàlla fay seenub liggéey. ña faatu ci ñoom yal na leen yàlla yërëm, ña fa des yal na leen yàlla wattu, sàmmal leen seen ngëm ba ñuy dajeeg ngërëmal yàlla. waaye nag deesul tegtaloo lu njëkk ñooña la ñu defoon ci lu rafet ci njuumte yi nga xamante ne ñuy dund tey ñu ngi koy def. déedéet, loolu moom alquran bi ko njëkk a tere. yàlla subhanahu wa taala nee na tilka ummatun qad xalat, ba muy wax ak ña nga xamante ne ñooy Ibrahima ak ay doomam nga xam ne ay yonent lañ, ba mu waxee ca ñoom ba sottal dañu yéen ñi nga xam ne yéen waa banu Israil xam leen ne nag ñee ay xeet lañ woon yoo xam ne dem nañ wéy nañ. laha ma kasabat walakum ma kasabtum, lañ defoon ci lu baax ñoom la ko yàllay fay, yéen it li ngeen def ci lu baax yéen la ko yàllay fay. wala tusaluna amma kaanu ya'maluun, ñoom lañ doon def yàlla du leen ko laaj, yéen it li ngeen doon def yàlla du leen ko laaj. kon deesul tegtaloo lu baax lu njëkk ñoo doon def ci njuumte yi nga xamante ne ñi fi ne tey dañ koy def. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. fukkeel bi mbokki jullit yi
mooy wax guñ wax ne ñoom dañoo tànn jàmmoo ak waa bidaa waaye duñu jaamaarloo ak ñoom. ñu leen di wax ni ndax bokk ci xew-xewi bidaa yi waa bidaa di taxawal mooy jàmmoo ak waa bidaa? ndax loolu mooy jàmmoo ko waa bidaa? ndax jàmmoo googu moom la sharia santaane? ndax jàmmoo ko waa bidaa mooy nga dummóoyu seeni njombe ak li nga xamante ne moom la ñuy def mu wuuteeg diine yàlla ji nga dummóoyu ko noppi ca, wala sax ya ñuy organiser te mu wuuteeg diine nga dem ànd kook ñoom? ndax loolu mooy jàmmoo waa bidaa? ndax jàmmoo googu la yàlla santaane? ndax jàmmoo ko waa bidaa mooy nga bokk ak ñoom seeni xew-xewi bidaa ba noppi wëlbatiku di kokkali sa mbokki waa sunna, di leen melal ni ñoom amuñu xikma wala dañoo amu ëppal wala dañoo taral? ndax jàmmoog waa bidaa lii lañu ci diine digal wala contraire bi? kon nun jaamaarloowunu ak waa bidaa physiquement, waaye dañoo jaamaarloog ñoom moralement. xalaat yi nga xamante ne wala doxalin yi nga xamante ne waa bidaa dañ koy doxal te mu wuteeg alxuraan ak sunna, loolu la ñuy bañ. waaye amuñu ñoom benn xaarma yàlla, ñi ngi jëflanteeg ñoom kemuk li ñu sunu diine sant, waaye nag du ñu ànd ak ñoom nag di raggalante gannaaw ak ñoom ci loo xamante ne sharia da koo tere. kon lii mooy li dox sunu diggante ak yéen ci jëflante gu ñuy jëflanteeg waa bidaa. mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu leeralee lu aju ci wax yooyu nga xam ne moo tukkee ci ñaari kuréel yooyu nga xam ne li ñu wax bokkut, ñuy askanoo ci association islamique yooyu nga xamante ne seen délégation moo demoon fële ca Maroc balay xew-xew. ginnaaw bi ñu waxee li aju ci seen réaction yooyu, dañuy wax nag ci tomb boo xamante ne moom la ñuy daanele mu amuk jokkaloo ak liñ doon wax, mooy lu aju ci association islamique yi. mbokki jullit yi, association islamique yi nga xam ne moo ne ci saaxa bi li liggéeyal yàlla di woote ci yàlla subhanahu wa taala, ay jullit taxaw ko bokk ci di ko doxal, dafa am taxawaay boo xamante ne moom la ci nit ki war a taxaw, moom la ci jullit bi war a taxaw. ñu koy tënk ci tomb yi nga xamante ne mooy ñëw. bi ci jëkk mooy jëmmi taxawal association islamique yi, jamaatu ibadu rahman fële, daarul istiqaama fële, xarakatul falaax fële, aljamciya alxayriya al islamiya, mbooloo yu dul jeex, ay association yu dul jeex, jëmmi taxawal ko ci masaalixul mursala yi la bokk. mooy loo xamante ne sharia digle wu ko terewu ko, waaye nag dafa nekk loo xamante ne li sharia digle da koy organiser ñoŋal ko mu gën a mucc ayib. li sharia tere mu taxaw ci sensibiliser nit ñi, di woo nit ñi ngir ñu wan ko gannaaw. kon li mission association islamique yooyu mooy organiser woote sunu borom subhanahu wa taala, nga xam ne du ca def du ca dindi, lam cay def rek mooy organiser ko ba nga xamante ne woote bi dana gën a tasaaroo, di gën a digle lu baax, di gën a tere lu bon, di jëfandikoo bépp moyen boo xamante ne sharia joxe na ci ndigal ngir woote ci yàlla subhanahu wa taala, ngir nit ñi mën a texe tey ak ëllëg. lii mooy taxawaay bi. kon lii mooy li nga xamante ne mooy association islamique yi ak jubluwaay bi nga xamante ne moo tax ñu fondé ko, ñu taxawal ko. kon lii moo war a nekkit yéene képp koo xamante ne yaa ngi ci liggéey ngir yegg ci but boobu nga xamante ne moo ko tax a jóg, mooy tasaare njàngalem lislaam, di woote ci yàlla ci façon boo xamante ne bu organisé wu la. te jàpp naa ni ñi taxawal association islamique yi lii mooy seen yéene. kon loolu mooy li jëkk. ñaareel bi mooy askanoo ci lenn ci association islamique yi yooyu dagan na su fekkente ne lii yéeney nit ki, liy jubluwaayam mooy loolu yi ñu wax, mooy woote ci yàlla, tasaare daawa bi ngir nit ñi texe tey ak ëllëg. ñetteel bi mbokki jullit yi mooy jubluwaay bi nga xamante ne moom la ñu sàkku nag te sharia sàkku ko,
te moo war a nekk jubluwaayu association islamique yépp mooy tasaare njàngaleem lislaam di ko jëfe di ca woote ngir nit ñi texe tey ak ëllëg kon jubluwaay bi mooy bii kon nag association islamique yi ay moyen la ay jumtukaay la yu ñuy jëfandikoo ngir woote ci yàlla ngir tasaare wooteb lislaam kon jëmmi association bi warul dox sa diggante ak liggéey bu rëy boobu bi maanaam association islamique yi jubluwaay la ngir woote ci yàlla saa yu naree dox sa diggante ak woote ci yàlla rek xamal ne wàcc nga yoon ca association ba bu dee yow yaa wàcc bu dee yaa tax association bi dox sa digganteeg woote ci yàlla yow yaa wàcc yoon bu dee association bi moo nar a dox sa digganteeg woote ci yàlla ak tasaare lislaam ak jëfe lislaam bu boobaa association ba wàcc na yoon te loola bis bu amee waroon yaa association bi wàcc na yoon damay wàcc yoon ànd ak moom bàyyi fa dëggug yàlla gi waaye bu boobaa da ngaa war a taxaw daan ne association bi moyen la ngir ma topp yàlla waruma yóbbee ngir ma wàcc ndigalal yàlla kon waroo topp parparloo ak association booboo ko bu mën a doon ngir dummooyu dëggug yàlla subhanahu wa taala kon lii lu mat a bàyyi xel la mbokki jullit yi ñeenteel bi te dafay jokkaloog bi ko jiitu mooy wareesu la am fanatisme di parparloo ngir association bii laa bokk association bi ma bokk ku ci wax dara même la nga wax moo xam dëgg la moo xam du dëgg damay mer mooy tax ma noonoo mooy tax ma bëgg doxin woowu wareesu koo dox ci ab association bi itam bu wuuteeg ndigalal yàlla moo xam dañ ko caa jublu moo xam jubluwuñ ko ca man damay jeng ànd ak association ba wan gannaaw ndigalal yàlla loolu sharia du ko nangu te la taxoon a jóg association dafay jooyoog loolu association du diine waaye moyen la bu lay yóbbu ngir nga jëfe sa bu lay dimbali ngir nga jëfe sa diine kon li war mooy nit ki topp dëgg nangu ko donte dafa wuuteeg association bi mu bokk ñamu bokkal association ba moo xam ay kilifa lañ bu boobaa nag nga dogal leen ngànt ca njuumte ga nga xam ne tàbbi nañ ca nga ne muccuñu ci njuumte donte ñooñu jiite ci association bi muccuñu ci njuumte bu ñu wàccee yoon waruma ànd ak ñoom ci wàcc yoon gi te li dagan leer na li aram leer na waaye waruñu fu ñu jëm rek yóbbaale ma donte dafa wuuteeg li yàlla digleeku bi yonentam loolu boo ko defee fanatisme la te it dafay wane ni kon bu boobaa yow association bi ngay topp waaye toppoo diine yàlla kon diine yàlla ji moom la ñu war a topp association bi moyen la rek bu lay dimbali ngir nga topp diine yàlla subhanahu wa taala juróomeel bi mbokki jullit yi yooyu yépp bi mu weesoo kon ci ngay xamee lan mooy différence entre association islamique yi ak tariqa suufiya yi tariqa yi lan moo ko wuutale ak association islamique yi mooy li ñu tudd mooy association islamique yi moom ay moyen képp la yoo xam ne nit ki da cay bokk ngir dimbalanteeg mbokki jullitam ci woote ci yàlla ak topp yàlla tariqa suufiya yi nag moom dañoo ñëw indi seeni mbir tër ko ay méthodes yu ñuy jaamoo yàlla ak ay mbir yoo xam ne yu yees la yu ñuy jaamoo yàlla ak doxalin yu ñuy doxale di ko jaamoo yàlla yoo xam ne yàlla ak yonent bi joxewuñ ca ndigal nga xam ne boo ñëwee it boo ca xasee ba dugg la mu digle lépp moom tariqa suufiya da nga koy def doonte wax lañ ne la lii daa wuuteeg li yàlla wax daa wuuteeg li yonent bi wax lam tere lépp da nga koy bàyyi doonte dafa wuuteeg la yàlla ak yonent tere kon loolu moo wuutale association yi ak li nga xamante ne mooy tariqa suufiya yi tariqa suufiya yi ña nga xamante ne ñoo ko tër la ñu tër doo ñëw mukk ne dama koy diingat amul benn tariqa booy ñëw dugg daan ne waa lii moom nga xam ne ki ko tër moo ko tëroon ne lii nañ koy def suba lii nañ koy def ngoon nii nañ koy doxale kaay leen ñu soppi ko boo ko bëggoon a soppi ñëpp taxaw te ñoom ñi ngi dëkk ci soppi diine yàlla ji association islamique nag demeewut noonu la ñuy tër lépp mi ngi ci ronu dimbalante ngir topp diine yàlla ji duñ ca yokk duñ ca wàññi duñ ca yokk duñ ca wàññi
léegi nag bu fekkente ne nag nit ki dafay topp association ci loo xamante ne dafay wuuteeg diine yàlla ji bu boobaa amatul différence digganteem ak ña nga xam ne ñoo nekk ca tariqa suufiya ya amatuñ différence ndax ñoom lu baree bari boo leen ci tegee seen baaraam nga ñu gis ko ak seen bët du tax ñu nangu ko lu tax ndax association bi ma bokk yoon wi lañ jaar buñ nee nañ dem bokk ci xew-xewi bidaa yi nga daan ne amul problème garaawul comme que association bi ànd nañ ci loolu kon nañ ci ànd jàll déedéet da ngaa war a taxaw ni leen déet yéen a ngi wàcc yoon yéen a ngi wàcc yoon bu ko defee ñu wëlbatiku dimbalante googu moo war a nekk ci association yi waaye warul nekk loo xamante ne saa yuñ ko rëddee donte dafa wuuteeg diine yàlla ji nit ña ànd ca ak ñoom loolu bu boobaa mook tariqa suufiya ya ñoo yem kon képp koo xamante ne yaa ngi doxee noonu kon ci ñi nekk ci association islamique yi kon bu boobaa yaa ngi saw yoon wuutewul ak yoonu waa tasawuf ci topp association donte dafa wuuteeg ndigalal yàlla lii nag juyoowul ak défendre say njiit ci association boo mën a nekk nga leen di défendre waaye nag boo leen di défendre na tege ci dëgg ndax défendre ay njiit ci dëgg dafa bokk ci défendre dëgg dafa bokk ci woote ci yàlla ndax ñooñu nga xam ne ñoo jiite woote ci yàlla subhanahu wa taala bu fekkente ni ayibal nañ leen bu boobaa dañuy maanaam dindi li nga xamante ne mooy taxawaay bi ñu waroon a taxaw ci woote ci yàlla te ku nar a dindil wootekat yàlla yi taxawaay bi ñu waroon a taxaw ci woote ci yàlla bu boobaa yaa ngay ñaawal di jëme ci woote bi kon bu boobaa mën nga leen a défendre ci dëgg waaye nag bu fekkee ne dañoo juum bu leen défendre mukk nag ci njuumte waaye da nga leen a war a laaye biir ngir ñu wëlbatiku juróom-benneel bi mbokki jullit yi te moom la ñuy mujjee moo di association islamique kenn waru koo def muy sa but bi nga xam ne moo gën a féete kaw nga xam ne association bi nga bokk ku ca wax nga mere ko ku ko tagg nga gërëm ko déedéet képp ku nekk ci association bu mu mën a doon xamal ne muccul ayib comme ni nga xamante ne nit ku ne muccoo ci ayib bu ñu waxee ci yow bu ñu waxee ci sa association bi nga bokk xoolal lañ ca wax ndax dëgg la am déet bu dee dëgg la nangu ko bu dee du dëgg nga delloo ko ndax sa jubluwaay du aar association bi ci liñ ciy wax ndax mën naa doon dëgg waaye sa jubluwaay mooy aar diine ji nga xam ne moo tax a jóg sa association ngir sàmm ko kon kenn du def association sa kawari bakkan nga xamante ne ku ko laal say bët jooy waaye dafa war a nekk loo xamante ne ku ko laal da ngay xool ndax lim ko laalee dëgg la wala du dëgg bu dee dëgg la nga nangu ndax looloo war a nekk sa jubluwaay ci association bi bu dee neen la nga delloo ko ci ay firnde yu wóor yu leer ci mu ànd ak yar ak teggin kon loolu mooy li nga xamante ne moo war a am kon association yi ay jumtukaay la yuy jàppale nit ki ngir mu jëfe diineem ngir mu woote ci diineem tasaare lislaam jumtukaay boobu nag warulaa yàqal li ko taxoon a jóg te mooy jëfe diine yàlla ji tasaare ko saa yu jumtukaay bi naree dox sa digganteeg li ko taxaw na jóg mooy ñoŋal diine ji bu boobaa am na ayib ju ne ca jumtukaay ba defaraat ko taxawaay bi nga waroon a taxaw ci jumtukaay bi itam wàcc nga ko taxawaay bi nga xamante ne moom la yàlla sàkk woon ci sa diine ci ne dara moo war a féete kaw lépp wàcc nga ko kon lii lu nit ñëpp war a bàyyi xel la di jéggalu ci guddal gi di ñaan borom bi tabaraka wa taala boolenu defal tawfiq wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu